alayhi salaatu wassalaam nga mën koo tiim yëg ne subhanallah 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 da jàpp naa ne xew-xew yi fi mas a jaar bi ci gën a rëy mooy génn àddina sallallahu alayhi wasallam xoolal borom tawhid du rëy ja Abu Bakri keroog bi ñu fanaan ci soxnaam sooxane ma nga nekk sànq fa la ko yëgee bi mu ñëwee man de Abu Bakar jaaxle alayhi salaatu wassalaam génn àddina ndax itam nag innaka mayitun la ko yàlla waxoon mu génn àddina moom ci boppam mu ñëw fekk ko ci néeg bi nga xam ne fi la génn àddina daal di muri mbalaan ma gis jëmmu ja néeru haa dal ci kaw dara déedéet da ne ko tibta hayyan wa mayitan xalaat leen saga soosu alayhi salaatu wasalaam laa wax de waxuma keneen de subhanallah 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 alayhi salaatu wasalaam alayhi salaatu wasalaam nga mën koo tiim yëg ne subhanallah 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 la ilaha illallah la hawla wala quwwata illa billah la hawla wala quwwata illa billah sago sim mu yor sago sim àndal ba mën koo tiim wax kàddu yooyee ba noppi génn jàngalaaye joojee wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum daan ne man kaana ya'budu muhammadan fa inna muhammadan qad maata ko kilifa la Abubakar moomu jeexitalu sallallahu alayhi wa sallam yaru sallallahu alayhi wa sallam moo feeñ ci moom wa man kaana ya'budu allah fa inna allaha hayyun la yamut xoolal tawxiid ji moo tax mu am sago soosu tawxiid ji mu am ci dëgër gi mu dëgër ci yàlla moo tax mu am sago soosu mën a wax loolu